soxna jaara yaa saña bàkku yow sa baat te ba ma ko yow li nga am ni ci góor ñi amu ko. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Bachir xalifa général kullu murit ci kilifteefu soxnaam Issa Mbacké Ahlu Café Touba mboolem waa fédération Ahlu Café Touba ñooy am mbégte di leen yëgal ak fàttali di leen woo ci seen gontum jaayante bi ñu baaxoo amal ngir waajal màggalu Porokhane édition 2025 ren ñu jàpp ko alxames 30 janvier 2025 ca Touba Xayra daara yi soxna maam Issa Mbacké fi ñu ko defee woon daaw bu 15 heures jotee di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi am di jàmm yi di soññu mbooleem njiiti daayira maam jaara yi ci jaayante bi di leen soññu it ngir ñu fàgguwaale versé carte membre yi bu keroogee bis bu am solo bii nag di ngontum jaayante ren ñu ko dara jaalee Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député à l'Assemblée nationale ak Serigne Mouhamadou Ndiaye bëgg Bamba ak soxna Mati Mbay jiite jigéen ñi Bamba yi bu keroogee it dinañ leen fa sargal ngir yàlla ak seenu taxawaay ak seenu bëgg lu baax te duñu tànqam lu kenn ci lenn di ko yëgal di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi di soññu mboolem njiitu daayira yi aju ci fédération Ahlu Café Touba ak mboolem soppe yi soxnaam Issa Mbacké rawatina xale yi café gi bawuñ kenn bawuñ fenn ngir yeneen leeral mën ngeen a jokkoo ak Serigne Abdoul Ahad Dieye le coordinateur ci 77 874 39 00 jigéen ju mën góor la ndaxam ku wér di lii na jéem ba xam na yàlla yokku ay ndamam tambu ko wér moo ki ñoñam maam Issa Mbacké kenn du moom jëfal na maam ja tey lu woom defar na tey sët ak i doom ñu ànd tey jëfal xaddim nawet baa ngi waamew yàlla waa ngi di wal fu ne lu waay tax mu sax meññ na te loo gum mu siqiwaat